asalaamaaleykum mbokk yi ñu la seen doomu ndey Malé Fofana ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñëw di feddali coloré ak di yeggal li nga xam ne jot nañ ko tàmbali ak yéen ànd ci ak Jotna TV muy li nga xam ne seen jotaayu waxtaan bu ngeen xoolee dañoo tijji bunt bu bees nga xam ne ñu ko tuddee taxaw seetlu te ci taxaw seetlu woowu am na benn ponk wu am solo woo xam ne moom la ñu njëkkee sax bu daanaka muy ponk woo xam ne dañuy xool rek mbir moo xam ne dafa laal ki ñuy waxal laal tam wax niñ koy gannaaw wax boo waxee naka la nit ki mën a def ak wax jooju ba mu amal ko njëriñ loolu la muy ñetti mbir yoo xam ne ñi ngi koy tuddee xam-xam xel wala xelu ak xëm wala xër ñett yooyu ñu ne yu am solo la te ñett yooyu dañoo war a ànd incha allah bëgg nañ ko def ñetti jotaay jot nañoo def benn laytaay ko xam naa tey jii ak jotaay wi ñëw incha allah dañuy ñëw rek jéem a xool ñett yooyu bu ci nekk boo ci amee benn bi te beneen bi nga yoruloo ko lan la mën a jox masalan nit bu amee xam-xam amul xel xërul wala mu xelu amul xam-xam xërul wala mu xelu xër te amul xam-xam wala boog mu xër amul xam-xam amul xel wala mu xër am xel te amul xam-xam ñu jéem a xool ci suñu jàngat ñett yooyu rek bu ci amee loo xam ne daf ko réere rek wala daf ko dese lan la ko mën a jural ci penc bi waaw bu ko defee xëy na rek balaa ñoo tàmbali ñu xaw a laytaay mbir mi rek ñu xam ko laytaay xaw a fàttali ñett yi rek lan lañ ci jublu xam-xam ne xëy na dina gën a mën a leer bu njëkk bi mooy xam-xam lu am solo la xam-xam booy xool wolof day wax naan mag du sëgg fu dara nekkul loolu suñu dégg-dégg mooy boo nekkee kilifa boo nekkee muskalaf booy def dara danga ko war a seetlu ba mu wóor la ne li ngay def noonu la ba nga xam ne boo ci ñàkk sa jot ndem soo noppee li nga bëggoon amuloo ko di nga ci mën a am loo xam ne dina mën a jëriñ masalan soxna soo xam ne dafay bëgg araw bu fekkente ne dafa jël sunguf soo xam ne sunguf si baaxul mën na ñëw araw def ko nem ko doon defee démb ak barki démb ànd ko xam-xam ak xereñ ak lépp loo xam ne mën na ko ak cawarte def ko waaye ndegam sunguf si mu yor moom baaxul woon su paree li muy jur du baax te kat def na ci kattanam xel moom mooy lu am solo ndaxte dara bu ñëwee masalan xam-xam bu ñëwee bu jógee ci beneen dëkk fa mu wàcc xam-xam bi dafay yor melokaan woowu xëy na xam-xam bi mën na ñëw te yow du maase ak yow nit ki nga doon jikko ji nga am ak yooyu xëy na mën na bañ a maase moo tax xam-xam bu ñëwee faw rek nga màndaxe ko ak yow say aada ak say jëfin ak sa melokaan ba mu mën a maase ak yow xel buñ ko toftalee ci xam-xam mooy rek lu mel ni nit mën a ñëw ñu won ko fas bañ ko wane fas bi dañ ko won nataalu fas waaye bañ ko wonee fas bi dañ ko won ci wet gi maanaam boo taxawee ci ndeyjooru fas bi li ngay gis loolu lañ ko won kooku bu yemee ci xam-xam rek buñ ko wonee fas boo xam ne dafa wone kanam wala dafa wone gannaaw wala ñu won ko nataalu fas boo xam ne dañ koo jël ci kaw fas bi la ñu wone wala ci suufu fas bi la ñu wone du ko xàmme ndaxte moom buñ ko ci ndeyjoor wala càmm rek la xam loolu xel moo koy may xel moo lay may nga mën a fexe ba dara boo ko gisee buñ ko wonee neneen nga mën ko xàmme te dara boo ko gisee bu fekkente ne tam keneen li nga yor la yor waaye neneen la ko yoree nga mën a xàmme ne kat kii li mu yor ak man li ma yor benn la loolu xel moo koy may ñetteel bi mooy xëm wala xër boo gisee ñuy tudd baatu xëm nekkul li nga xam ne wolof mën na ko ci dégg maanaam lu xam moom ñëpp xam nañ ne taxu koo am njëriñ waaye li ñu dugal ci loolu rek mooy bëgg rek delloo njugal oustaz Alioune Sall mi nga xam ne baat boobu xam naa moo ko siiwal ci àdduna bi te ci suñu dégg-dégg bu waxee ba ne xam naa mooy am naa yëg-yëg
maanaam sama xam-xam ak sama xel fii la yem la koy mottali yëg-yëg la mooy loo xam ne sa xol dafay tooy nga dégg dara sa xol tooy mu yëngal la loolu mooy xam ci dégg beeg boobu loolu moo ko fàttali ko damay wax rek damay gis rek suñu wajur wu góor buñ naan yër téere ñëw ne ko papa lii baat bi lu muy tekki dañu daan laaj fan ngeen ko jëlee buñ ko laajaan waaw lu tax mënuñu ko wax rek nga ñuy laaj fan ngeen ko jëlee mënuñu un mot n'a de sens que dans une phrase maanaam baat du am maanaa lu dul fan ko jëlee loolu rek kon dégg boobu lañ ci am te loolu lañ ci jublu léegi nag wolof am na beneen baat bu ñu woowee xër moom ab cawarte la ab jikko la xër loo xam ne la day des ak yow foo dem looy def da ciy feeñ xëm loo xam ne day ñëw dara moo koy sooke mu ñëw gannaaw ga day jeex day dem ñett yooyu la léegi li nga xam ne dañ koy bëgg wax mooy bu fekkente ne nit ki dangaa xam-xam rek nga am amuloo xel te xëruloo lan la mën a jur ci penc mi bu fekkente ne xam-xam rek nga amuloo xel sa wax mën na ñagas waaye mën na bañ a bëri ay ngaañ ndaxte yow xëruloo bay jóg di def li ngay xalaat bu ko defee ñun xam nañ ne wax mën na toj penc waaye boo xërul moom sa wax ji day ñagas waaye doo jëf bu ñu jël misaal nit ki dafay jógee dem ba Inde nit ki dafa bëgg doon bouddhiste mu ne ndegam bouddhiste laa bëgg a doon te bouddhisme Inde la jógee mooy cosaanam nañ dem ba foofu jàngee ko foofu loolu lu baax la waaye bu fekkente ne yow xam-xam rek nga yem ñaare xam-xam bu wàccee fenn wala diine bu wàccee fenn dafay ñëw jaxasoo ak aada barab ba mu wàcc diine ak aada day jaxasoo xaw rek nga am xam-xam ba mën a xàmme aada diine ji ak aada ji boo xàmmee diine ji ak aada ji nga mën ko xàjjale loolu mooy mën a tax yow diine jooju boo ñëwee ci sa penc boo ñëwee ci sa penc gis keneen koo xam ne bouddhiste la ni yow waaye daf koy dundee neneen nga mën ko xàmmee loolu xel mooy xel bu ñu toftal ci xam-xam mooy andi yaatu dënn ba nga xam ne yow sa diine di nga ko mën a dund nu mu waaye te keneen tamit bu ko dundee neneen di nga mën a xàmme ne dafa wute de ci gis-gis waaye boo xoolee ba ci biir ñaari benn la loolu xel moo koy may ñetteel bi nga xam ne nag bëgg nañ ko wax mooy nit koo xam ne dafa am xel dafa am xam-xam waaye xëru bu dee am xam-xam nag nga teg ci xel loolu lu baax la su may jox misaal dama naan bu fekkoon ne suñu wajur wu góor wala wu jigéen daf ñuy may soow man ak sama mag wala man ak sama raq di ñu may soow man ma andi kaas sama mag ñëw andi kook suñu wajur ci seeni maandu li ma sottali ci soow maanaam bu ma sottilee walaatu soow sotti ko walaatu soow waaye soow mi ndegam man sama kaas dafa sew te moom koogam dafa taaju soow mi day melokaan wala jëmm ji day soppeeku waaye loolu teewul ne wenn soow mi la ki am xel bu ko gisee dina xam ne ñaar yëpp benn la beneen misaal bi ñu ne man ak sama raq wala man ak sama mag ku ci ne daa di jël kaas xëy na ma ne ko yow sa koog bi moom day sa koog bi dafa rëy mu ne waaw day jël kaas waaye moom dafa jël kaas bu xonq moom ma jël kaas bu weex suñu waaju defal ñu meew ñun ñaar ñëpp li mu ko sottil la ma sottil waaye man nit bu taxawee fële di xool di seen man sama kaas dafa xonq moom day foog ne bisaab laa yore te foog ne kële soow la yore te kat ñun ñaar ñëpp soow meew moo ne ci kaas bi waaye sama kaas mu xonq moo tax mu niroog bisaab kooku doon bu fekkee dafa sori maanaam ci xam-xam rek la yem day jàpp dafa wute waaye bu jëlee xel maanaam bu ñëwee ba jege si ba xool ba tim kaas yi dina xam ne li ci nekk ñaar yëpp meew la benn la loolu mooy li wute xam-xam ak xel moo lañ joxee ñetteelu misaal mooy mu mel ni nit ñëw nga jël kaas bu am ndox nga jël bant bu gudd bant bi nga dugal xaaju bant bi ci biir kaas bi
xaaju bant bi nga xam ne dafa nekk ci biir ndox mi ak xaaju bant bi nekk ci ngelaw li boo ko xoolee dafay wuute day mel ni bant bi dafa damm wala dafa dëng te kat bant bi dëngul bu dee yow ci xam-xam da nga yem da nga naan bant bii dafa dëng wala bant bii dafa damm boo jëlee sa xel nag sa xel mooy noddanti sa gis-gis ba nga ne dëngul de dafa am lu ne ci ndox ak lu ne ci ngelaw li te ñaar yooyu moo dul benn moo tax mu mel nii. ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla mu may ñu ànd ak tawfeex ak wér ba mën ko fekk beneen yoon mën a yeggale li nga xam ne dañ ko tàmbali ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum.